jëf jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu yéen waa Touba yéen waa àdduna kër gi ngeen gis nga xam ne dañ ko liggéey ba mu njëkkat dañ fa fekk ay nit yoo xam ne dañuy jaay seen bopp fii ci Touba Njaareem kër gi nag gis ngeen ni mu taaroo macha allah waaye nag dafa am ñu fi nekk di jaay seen bopp ba Baye Fall yi yëg ko ñëw fi nañ ci kër gi nag jàpp ñëpp yóbbu Baye Fall ga fas yéene tëj kër gi nag jébbal caabi ji sëriñ bi. ndax bi ñu ñëwee dañoo tëjoon kër gi sax na duñ dugg waaye mujj gi dañ ko tijji bunt yaa ngi nii bi ñu ko tijjee dañoo fàttoon xale yi jigéen yi ci biir waañ wi jàpp ne duñ ko gis waaye mujj ñoo génn xale yi jigéen yi ñeenti xale yi jigéen la ñaari ñi am nañ carte ñaari ñi amuñu carte ak ñetti xale yu góor kër gaa ngi nii fii ci Touba Njaareem lañ nekk. ma di leen xamal ne nag yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci dëkk bi te def li sëriñ bi bañ ci dëkk bi na ngeen waaye seen bopp xam ne bis a ngi ñëw ci bis yi da ngeen am seen bis ndax lii sëriñ bi lii dong moo tax sëriñ bi jël kaaraange ngi Touba jébbal ko Baye Fall yi ndax li sëriñ bi bëgg xam ne ne Baye Fall rek ñoo ko mën a lijjante waaw moo tax képp kuy nekk ci bërëb di wax ci Baye Fall yi dara da ngaa xamul rek ndax lépp lu sëriñ bi bañ ci dëkkam bi ñoom ñoo ci taxaw ba saafara ko kër gaa ngi nii nag ni macha allah fa tabaarakallah macha allah waaye nag foo dugg rek fa ay matériel fa nekk waaye nag dañ fiy jaay seen bopp waaw kër gaa ngi nekk nii salle bi nekk nii ndax bi ñëwee salle bi fi la leen fekk soxna yi daw ñu dugg leen fat leen ci buntu bee ngeen gis waaye kër gaa ngi nii lépp lañ duñ bàyyi dara nag boo gisee ñuy jël leen dañoo bëgg nag dugal ko ci réseaux sociaux yi mu yaatu ndax ñoom kat dañuy dogal ñoom yaatu comme que yàlla daa dogal ne ñoom Baye Fall dañuy liggéey te ku ci juum sax ñu bëgg laa dugal ci réseaux sociaux yi kon ñun Baye Fall kon yoon la suñu jàppee loo xam ne lu sëriñ bi bañ ci dëkk bi war nañ koo mën a saafara fii ngeen gis nag yàlla dafa dogal ne bi ñuy fëgg kër gi dañoo jël bagage yi dugal ko fii nii gis lii pôle la briquet yi moo nekkoon fii ci kii bi toilette yi waaw bi yàlla dogal nag bi ñu ñëwee ñu làq fi bagage yi seen tubaab yaa ngi nii dañoo futewoon xale yi yàlla dogal ne bi ñu fi ñëwee ñu solal xale yi ay yére daal leen di làq nag Baye Fall dugg fi visité def liggéey bu am solo macha allah ba jàppale ñoom ñëpp ñetti xale yu góor la ak ñeenti xale yu jigéen ñaar ñi am nañ carte ñaar ñi amuñu carte kon li fi sëriñ bi bañ rek ci dëkk bi kër gi xamal ne moom rek la ñuy def. sëriñ baa ngi woo ñëpp nag ci liggéey bi mboolem képp ku fi nekk te waroo di doxee noo xam ne waroo ko doxee ci liggéey bi xamal ne yow sa bisa ngi ñëw kër gaa ngi nii fii la nag ci Touba Njaareem kër gi moo nekk nii jëlal na leen biir gi lépp waaye nag na yaatu vidéo yi daa war a yaatu ndax Baye Fall yi ñu ngi liggéey bu baax kër gi kon dañ koy tëj li ndigal mooy dañ koy tëj jël caabi jébal ko sëriñ bi jaa ngeen jëf jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu